salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy léegi suñu dernier tuto dañoo bëgg ñëw ci comme par exemple wax ci yeneen yi si des comme à propos bi boo cliquer mu yóbbu la si page bi xam na ñëw na fi boo cliquer du la yóbbaat ci ginnaaw boo cliquer du la yóbbu ci ginnaaw boo cliquer fii tamit du la yóbbu ci ginnaaw voilà loolu lañ bëgg régler moo nekk final touch final ok léegi bu ñu ñëwee fii nii page about moo nekk nii. léegi bis njëkk mooy index.html léegi ñu wax lu am solo xam nga sànq dañoo ñëw def index.html nga gis lépp ñëw léegi ñu def ko fii tey xool ba xam léegi ñu dugg si page à propos cliquer voilà mu la lan cannot get include page parce que mu ni page bi amul gisu ko la moo tax parce que bokkuñ fu nekk léegi pour ñu régler problème boobu c'est simple da ngay ñëw rek def nii da ngay def deux kii mu génn ci biti bu génnee rek non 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 avance tuuti da ngay def nii. mu génn bu génnee rek dana gis index.html beneen bi tamit bu dee page d'accueil tamit c'est index.html nga def index.html moo nekk nii bu nekkee à propos tamit fi mu ne yaa ngi page à propos bul nee nga def about.html parce que yaa ngi ci page à propos bu dee contact tamit da ngay def contact.html parce que yaa ngi ci ñoom ñoo bokk même page fu nekk comme léegi ñu cliquer xool à propos moo indi la à propos contact mu yóbbu la ci page contact mais page contact boo cliquer à propos du ñëw boo cliquer contact du ñëw boo cliquer accueil du ñëw mais li ñu defoon ci page about moom la ñu defaat mën nañ ñëw fii sax cliquer ci navigation bi copier lépp coller ko foofu amul benn complication waaw daal di ñëw fii am sax nav bi da koy coller fii c'est bon léegi ñu xool ba xam contact ñëw na page kon à propos ñëw na accueil ñëw na léegi foo cliquer mi ngi ñëw page yëpp mu ngi dem normal page yëpp ñu ngi dem voilà léegi am na loo xamante ne waxuñu ko mooy font bu dee da nga ko bëgg a changer parce que lépp lu ñu jàng rek presque wax nañ ci lépp comme HTML moo nekk nii ak CSS am na tamit lu ñu naan HTML5 ak CSS3 loolu après si lañu ñëw léegi bu nekkee font bi mën nga ñëw nga def font family gis nga andi na may font yu bari yaa xool nag font bi nga soxla bu neexee comme Courier New am na Fantasy Arial moo nekk nii moom mu nekk font boo xam moo ëpp lu ñu utiliser gis nga Arial font bi dafa changé avant ñu doon def font family bi amul woon benn changement voilà léegi fii nii comme page yi nii couleur bi nii neexuma de ñu changé ko def beneen couleur fan la nekk sax moom ñu xool fii moo nekk ci page about bi about fii nii la léegi fii li gën a am solo boo defee souris bi nii nga taxaw rek da lay indil comme couleur yi nga xool couleur bu la neex def ko foofu ok vert bi c'est bon ok c'est bon voilà léegi ñu xool ba xam changé na wala changé wul ok changé na couleur bi moo nekk nii voilà léegi beneen bi mooy li ma leen di gën di wax mooy bonne pratique yi ñu koy respecté am na ay rôle yu am solo yoo xam ne dañ koy utiliser lu bari comme yii def ko sa xel page boo tijjee rek def ko si bu dee navigation tamit point nav boo defee da ngay xool li topp si moom mooy H1 nga def ko ñëwaat xool beneen bi tamit ngay respecter commentaire yi comme fii nii nga def fii nii comme par exemple mooy commentaire en tête parce que commentaire moo lay jàppale ba nga xamante ni boo demoon 1 mois wala 3 mois nga war a ñëwaat ci code bi am loo war a changer doo sonn gis nga mais boo amul commentaire fii ak mooy loolu boo ñëwee mënoo si def dara nga ñëw fii def footer ok bu dee section bi nga def section foo nekk rek nga def loolu section moo nekk nii bul nee nga def section 1 ñëw section 2 commentaire respecté ko dafa nekk lu baax a baax beneen bi tamit booy liggéey ci HTML wala ngay loo mën liggéey développement toujours da ngay def ay recherche wala nekk koo xamante ne da ngay limité wu ci liñ lay jox wala li ngay jàng ci benn tutoriel te tamit nga bañ a yem ci benn tutoriel kese nga ni man Xarala Academy rek laay seetaan non du moom kese moo xam lépp wala tamit moom tamit dafa am nan ni muy jàngalee am keneen koo xam ne am na ni muy jàngalee yow boo ñëwee Xarala Academy suba nga dem Alnaba TV wala feneen ak feneen ok texte wolof Brett Traversy ku la neex mën nga dem si moom bis topp tamit mooy bul jàng benn format kese tey mën nga lire document suba nga dugg ci comme code académie
beneen jour nga seetaan vidéo wala nga déglu audio boo xamante ni ci programmation lay wax loolu moo lay gën di jàppale pour nga mën a avancer parce que affaire yi amul benn secret amul magie amul leneen jàng la maîtriser ñëw pratiquer ok mbokk yi doon seen Xarala Academy tey li ñu moo nekkoon suñu première TP si yeneen tutoriel danañ ñëw HTML5 ak CSS3 buñ ci paree ñëw ci PHP incha allah jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel bu leen fàtte ci abonné ci chaîne bi daal koy partager merci.